baadaw ni futu jama kono bi sobo dun tajeto surtout futu lalé melialonko be tubabu du kono ani kewl melialonko yela musol bondinan Africa banko kan kenati tubabu du banko kan bari nga kibaro do soto melialonko America banko kan jeto musodo bi jeto melialonko nyin watin kono iko anyamata bari nga babaja lamoy atayafo molé muneketa babaja muneketa akema iko akema le manyonyen just because akema manyonyen atata I fit no boy akema kan for a police commander akema kamba bidia police commander I fanyala akema kan sign kenyin sign e ye kenyin fin korda mu ya lonko kenyin sanne danne muso kanana left pour alsa lonko ke fanamba doku kende balle la well paid job ke woni sotoja doku kende ba sa fele sign atata I fanyala ke kan so sign dun ye poli a kenyina doku dula ke baile because of domestic violence ya walaka ala rekotobal ñu wato ko no muso fanan anyamata muso nyamata nyami sain ye di ndongol busi abulu modol wulite ka fako ke ba dingol wallo muso samba morol ya ñi ndol ko hana depress tale mobe ne futu banda mobe buga handul no kumo sifa be fukan sain bare mungina important da wolon muso dole ba gambian nol ko munya almu misil molleti bare jahilole mu alti al ñina tale ko as a muslim yed a ye rest to le pour ka muso ñin han muso nani ni sa afford no bari wato dol bi je abiga wala understand no sa fele bi ñin do fele bi atata sa ay fan yala akekan ke mu yalon ko yatara a succeed tale ay do ko kendo su da ko dan everything be so do ayebon dina gambia e kam man jambi imemi la dingol la ko la ye keta bi yadu ni toro kon ke fota la do ko la muso fele bi anyamata mo mala mu ya nyamande ko mo si va be lo fokal sain but I hope ko muso ñin ay afang so do bari nombal muni yalon ko wolle ba musola ne talo takan anala video ba jandande kan sai ala jube nombal bota state jamalato albalon nan mbadam mbokay li mota gambien yu bari tay duñ fi day indi sen jabal suñu bena gambien broda koku moda mu taka bena jigen indi ko fi te broda bi bala mo taka ki dafa jinde kir am ligue bu bax la amna suñu gambien broda bi te julit la mu da mu takat benen jabar because of mu takat benen jabar ki jabar bo xamne koku la dekal fi ci america koku dem mu oyal ko police diko fitinal ci kër bi diko indi la hulo chow mu indi police ci kër bi nak ñu tiyé jëkkar bi légui mu na police yi ne suma jëkkar daf ma door daf ma li daf ma lalé légui ñu génné jëkkar bi ci kër bi jigen bi légui mom mo dékk ci kër bi mom ak xalé jigen bi légui dafa def waw légui ñu né waw ñi ñu né jigen bi dafa depress jabar bi dafa depress lolu motax sebi motax mu ndaxandul sebi lolu motax ñi ñu ngi wax né dedet jekar bi mbokam yu nek gambia ñoo yobu jigen bi ci sëriñ lolu motax jigen bi dof mané sey dafa dagan sey tamit bu neexut tax sey dagan na tamit wa jigen war ngeena ba sen hel wa dafa am ay jigen ye ñoo xamné julit ngeen wa jahil ngeen da ngeen war xamne goor amna droit bu taka ñeta ba ñenent su ko muni way tay yo sa jekar dem mu indi mu dem taka rek yo nga indal ko police nga ko sos nga dul xam nga su ne gi sos ak dul sa lol du problème way so dem nga ko oyal ay police be koku tay america fi munu fi liggey koku la fi ndari lola mota jigen ni balen sen hel no len mere xamal ne suma dom yi ki mo nek sen bay sa ko dum goor bo xamne yaangi am ak mom dom li mo tax tay goor yu bari tay ñu ngi en america ak europe bi munu ñoo indi sen jabar legui nak tay ñoo xamne ñom ñoo xam jigen bi gambian yi jigen yi sax ñom ñoo dem di video jigen bi koku mu ngi def ñu ko video diko ja diko partager wa dafa def gis lo legui layla du ko fi gene ñom ñoo nekk di wax li mo tax mu important pour jigen balen sen hel gisna soyam ba wu sen hel america fi dañu yakhante be yaket parce que ni do dem nga indi jigen bi fi at the end of the day sa jabar bi dem yakala doula la bañu tej la dafa na xari de ko nan len ba suñu hel man manaka seydin chapatu la xal bu rek nek ca xam lepp mu lepp wax lepp te def lepp te ele bu yalla ande su yalla ande ele bu nga na ñu facebook la fi inshallah pour ñu waxtan ni